salaamaaleykum mbokki Oustaz TV noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara sunu xujaaj yi nga xam ne ñoo defoon ifraat mooy dañu defoon umra rek wala aj màkk rek lañ defoon muy ifraat aj màkk rek xujaaj yooyu ñoo nekk nii di waaj génn pour war a dem defi seen umra gannaaw bi ñu noppee seen aj tey la ñu armalaat fi ñuy armalee nag mooy dañuy dem fële ca masjidu Aïcha fa la ñu war a dem fa la ñuy armalee ngir war a dellusiwaat fii nga xam ni mooy ci kaaba gi incha allah ngir war a joxe li nga xam ne moom mooy seen farata yi wala mooy seen sunna tabaarakallahu umra danañ leen ko toppal ba ci mosquée ba ngeen gis fan mooy mosquée Aïcha ñi nga xam ne ñoo nekk fii Màkka même bu nuy aj du umra foofu la ñuy defee li nga xam ne mooy seen yéene ñun bi ñuy ñëw Médine lañ nekkoon moo tax Médine lañ armalee woon ci booy génn Médine fa nga xam ne moom la ñuy wax Bi'ru Ali foofu la ñu armalee woon ngir sunu li nga xam ne moom mooy aj waaye ñi nga xam ne ñoo dëkk Médine wala ñu nekk fii ci biir Médine ñoom bu ñu waree armal dañuy dem fële ca jàkka ji ñuy wooyee masjidu Aïcha foofu la ñuy dem fa la ñuy armalee gannaaw boobu ba léegi nag ñi ngi màkk moo tax foofu la ñuy dem armalee fa ñi nga xam ne ñoo defoon ifraat nga xam ne dañu defoon seen aj rek defu ñoon umra incha allah foofu lañ war a dem ngir armalee fa ngir def li nga xam ne moom mooy seen umra kon ñu topp leen ba ca masjidu Aïcha seen armal la ca topp incha allah lépp ngeen ànd koog oustaz.net ak Oustaz TV incha allahu taala ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ñu ngi génn ci jaamu yàlla di duggaat ci jaamu yàlla ñi nekk ci bus bi yëpp defe naa bu dul man mi taxaw Oustaz Hamza ak tons mi ci sama kanam defe naa ñëpp ifraat lañ defoon ifraat mooy ñi nga xam ne bi nu jógee Madina di yéene dañoo yéene woon ne dañuy def seen aj rek seen aj rek mooy benn rek ci jaamu yàlla yi lañ tànnoon pour def ko ci ñaari muy aj am na ñu des ca hôtel ba lan lañ def mooy dañoo defoon xiraan lan mooy xiraan mooy dañu boole woon aj ak umra ci genn jëfin amul lu ko tàqale am na ñeneen ñoo xam ne ba tey dañu taamu woon def tamaton lan lañ def dañu def aj ak umra waaye dafa tàqali ko ñi ci bis bi ñëpp defe naa ñu ëppoon ci mbooloo mi dañu taamu woon def li nga xam ne mooy ifraat mooy seen aj rek lañ defoon gannaaw aj gi jeex na li ñu waroon def yëpp def nañ ko am ngeen occasion mën a def seen umra lool ngeen fas yéene defi ñu ànd ceeg yéen incha allahu taala umra nag moo gën a gàtt aj moom dana def ay fan mënoo koo jeexal ci tàmbale ko rek mu jeex waaye umra moom tey incha allah fii nu jëm
la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sayyidatuna Aïcha ne ko dem fa nga armalee fa mooy fii nu jëm nii fii la Yonent bi nekk ak sayyidatuna Aïcha mu bëgg a armal mu ne ko demal ca bërëb sàngam nga armalee fa gannaaw foofu la soxna Aïcha armalee woon bi muy bëgg a def umraam loolu moo tax ñu tuddee ko masjidu Aïcha muy jàkkay soxna Aïcha fa la ñuy dem armal lan mooy armal waxoon nañ leen ko ca Madina Oustaz Hamda leeral nañ ko ba ñu bari defoon nañ ko gannaaw bi nga xamee ne ñiy góor sol nañu li leen lislaam digal pour ñu sol ko ndax lañ la santoon nga sol ko bi ngay aj moom lañ lay digal nga sol ko bi ngay umra jigéen ñi moom fa lillaahi alhamdu wa sukuru loo sol lu jot mën a dem def say jaamu yàlla bu nu yeggee foofu fa la ñuy yéene ji danañ taamu mu nekk ginnaaw julli ñaari rakk comme nañ ko defee woon ca umra soo ko jullee ba noppi lan ngay wax mooy labbayka allahumma umratan labbayka allahumma umratan sunu borom wuy si naa la ngir umra sunu borom wuy si naa la ngir umra labbayka allahumma umratan ku ko mënul buñ fa yeggee bu nuy yéene ñu jaaraat ci ku ko mënul ci arab bi tamit nga wax ko ci wolof ne suñ borom fas yéene naa umra mat na soo ko waxee aywa jaamu yàlla gi fasu na tàmbali na labbayka wu ga nga xam ne moom nga doon def ca aj ga moom lañ taamu tamit ci umra gi nga def ko ba keroog nga yegg ca Kaaba soo fa yeggee nga arrêté sa labbayka wu teggin yañ la waxoon booy dugg ci jàkka ja jiital sa tànku ndeyjoor ak la ca aju nga def ko góor ñi bu ñu demee bay wër Kaaba ga ñu dindi seen mbagg ndeyjoor comme niñ ko defee woon ba ñuy aj lépp luñ la tere woon nag loolu ci ginnaaw laa ko waroon a wax ma dabaatal ko luñ la tere woon ba ngay aj tere nañ la ko bi ngay umra ba keroog ngay noppi ci wotoog dagg say week tuuroo parfum yooyu yëpp tere nañ la ko bi ngay umra ba keroog ngay jeexal jëf yi lan la boo yeggee wër Kaaba gi la juróom-ñaari yoon soo noppee julli ci ginnaaw maqaama Ibrahim dem naan zam-zam comme na nga ko defee woon bu fekkee xaj na fa ak am nañ yoon ñu nu may ñu mën a naani zam-zam sunu ca jugee la ñuy dem doxi li nga xam ne mooy Safa ak Marwa na ko Oustaz Hamda defee woon ak nun buñ fa yeggee mu defee war ko ak nun mooy jàng ñaan gi nga xam ne moom la ñu taamu ñu jàng ko ca bërëb ba aywa ñu tàmbali dox Safa ak Marwa nañ ko defee woon nanu ko defee woon yéen ñi doon def ifraad yëpp daw ngeen Safa ak Marwa boobu tamit ci umra da nga koy dawaat soo dawee Safa ak Marwa ba noppi sa umra jeex na da ngay ñibbi ci jigéen ñi la ñu taamu woon la ñuy taamuwaat mooy nga wàññi dara ci sa kawar ci góor ñi kenn du wax ne watu woon naa du ma watuwaat da ngay dem nga watu jiwaat moom la ñu taamu nañ ñaan nag ñu bañ a yokkaat prix ko nuñ ko yokkee woon ci aj gars yi dañoo dem bi ñu jógee ko ci aj gi ñu defal leen bopp 20 rial te avant loolu 10 rial la woon gannaaw léegi nag clients yi wàññeeku nañ xam naa nañ ko delloowaat 10 rial yi xam nga diggante fi kawar saxu fi mais borom xam-xam yi dañ ne doonte sa bopp amul benn kawar mais jëlal lañ set rek nga jaarale ko ci ngir dundal sunna gi kon nga watu noppi nga ca boo demee sangu solaar sa yére normal bi may génn am na ñu may laaj ne ma am armal bi ñaata fan lay def ci sunu kaw ci góor ñi ndax xam naa li jigéen ñi man moom tëna leen yàlla kenn la jigéen ñi niñ mënee wodd ak góor ñi niñ tëlee wodd waaye góoru Sénégal yi la waaye boo demee Bangladesh la de oustaz góoru Bangladesh yi moom defe naa dañuy wodd ñoom mën nañ ko waaye góoru Sénégal yi moom baaxawuñu di wodd moo tax tabaarakallaahu xeetu wodd bu nekk ngay gis yàlla ñu yàlla suturaal ci ngay xamee ne jigéen ñi jàmbaar lañ su ko defee armal yooyu noonu benn fan bi ngay def ci ak moom wala ba ay waxtu rek ngay def ak moom mooy diir bi nga def jaamu yàlla gi soo ca noppi nga ci tënk daal loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci doon
fàttali di ñaan yàlla yàlla ñu ko yàlla nangul ñu profitoo rek lañ leen waxoon nañ leen ko fàttaliwaat mooy ñaan yàlla ñu baril ko waaye bu ñu fàtte sunu mbirum àllaaxira bu ñu fàtte sunu mbirum àllaaxira nañ ñaan yàlla mu yombalal nu sunu àdduna waaye mu jagalal nu sunu àllaaxira ñu bañ a ñaan rek soxla yi yem ci soxlay àdduna yi kese waaye soxla si war a gën a jàmp gën a rëy nit ki war ko ñaan mooy mu ñaan digganteem ak boromam yàlla jéggal ko ci àdduna yërëm ko ëllëg yawmal qiyaam yàlla ñu ko yàlla defal te ñu ñaan yàlla nim ñu yombalalee aj gi yàlla nu yombalalee noonu umra gi bu nu daanelee sunu kàddu nañu def suñuy sant yàlla yu baree bari ndax nag yàlla def na sutura de yàlla def na sutura de yàlla def na sutura de ku dund lu yomb ba yaakaar ne ci ñëpp la yomb nax nga sa bopp yombul ci ñëpp de waaye nag ñaanoon nañ yàlla ñun ñëpp man naa am ku toog sax ba ñuy ñaanul amin rek la wax aminam googu la yàlla nangu kenn xamul moo tax defandoo mbooloo mi yàlla da ci def barke ba ñu départ ca Médine la ñu waxoon ne nañu ñaan yàlla mu yombalal nu aj defe naa amul lu ci jafe-jafe goo xam ne nii jàmbat nañ ko lu dul lu mënta ñàkk daal dunduñu ko premièrement wax naa leen ko ca bus ba ba ñuy ñëw police ba bañ tollee ca moom contrôle Makka ku ne xam ne dañ daan dugg xool passeport yi dugg a génn waaye dañoo ñëw rek mu laaj benn passeport ñu jox ko mu xool ne dem leen taxawuñ fa benn yoon ren gis ngeen soppeeku gi am mooy ñu ñëw fekk si la ba ci sa hôtel te bu yàgg loolu daawul am da nga daan dem kër Burhaan fekk yaa ngi sonn ñu téye la fa lu mat waxtu daanaka ngir takkal leen seen yii ñuy takkalaate ci loxo yi tey sa buntu hôtel lañ la fekk takkal la ko nga dugg noonu la yàlla wooyee di yombal mbir yi ba mu jeex tàkk lu ci waroon a jafe lu ñuy wax ñu bari dañ doon wax nañ sax mujj gi ne Sénégal daal booy aj si dañ lay tiital waaye ñun lañ ñu doon wax daal gisuñu ko fekk lu yàlla yombal la yow la nga daan gisoo ko am na ñu ko gis gis nga jour bi ñuy ñibbi si Mina di ñëw suñu hôtel gis nga tawfiix gi yàlla def ñoom sax xam nañ ci dara dañu programmé woon ñun ñëpp comme ni ñu doxee nii ñëw jël si fii bus bi foofu la nu bus bi waroon a wàccee ñu dox dem ci hôtel bi yenn suñuy bagage waaye dañoo dugg rek mu ne dafa am ñaari mbooloo yu nekk ci bus bi ñu ne ko waaw mu ne kon léegi day wàccee bii ci hôtel bi wàccee beneen bi ci hôtel bale mu dawal bus bi ba ci buntu hôtel bi ñu wàcc yenu benn bagage fekk ñu loolu nga foog ne du ndimbalu yàlla xam nga gars yi bi ñuy jógee min la ñëpp doyal nañu léegi nag boo yegg si woon ñun la yenul sa bagage fii ak kilomètre dana xaw a doy waar mais xoolal tawfiixu sunu borom jooju nga xam ne def na ak aj géeg liñ ci dund yëpp muy mbirum yàlla jamono yamu tàngee métti sunu borom wàccee ndox mu sedd guy muy taw tabaarakallaahu ngay wër kaaba ga am ndox moomu taxaw ca arafa am ndox moomu noonu le loolu ndimbalu yàlla la kon war nañoo wax ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin ni nu yàlla yombalee yàlla na nu yàlla nangule loolu daal lañ doon fàttali bu amee lu des ko sa xam nga fàttali nu ko yàlla nangul nu nangul leen nangul mboole mi jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
tabarakallah mbokk yi gis ngeen noonu yegsi nañu fii ci masjidu Aïcha fii la ñu fas yéene armale insha allahu taala ànd ak waa Multazam Voyage mosquée baa ngi noonu gis ngeen oto yi yëpp taxaw yi ci bari dañu ñëw pour armal si fii pour war a dem defi seen umra ñoomi tamit macha allah fii mooy masjidu Aïcha liñ leen doon wax léegi nag ñi ngi bëgg a tàmbali sunu sunnay umra def nañ liñ war a def ci jàkka ji ba noppi fii la ñuy wax masjidu Tan'im moom mooy turu cosaan bi mais léegi mi ngi yor turu masjidu Aïcha ndax ci aj ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaaj fii la waxoon Aïcha mu ñëw fi pour armale fi kon ñëw nañu fi def sunu julli ñàkkul am nañu armal waaye ñu defandoo ko armal gi umra la kenn ku nekk da ngay fas ci sa xol mais ñu àndandoo wax baat yi nii suñ ko waxee rek yéene ji tàbbi na ñu dugg ci liggéey bi insha allahu taala allahumma inni nawaytul umrata fayassirha lii wa taqabbalha minni labbayka umratan mi ngi noonu ñi nga xam ne dañ ko yéene kenn di ko defal ñu tudd turam labbayka umratan nga tudd turu ki nga xam ne moom nga koy defal buñ ci noppee li ci topp mooy labbaykaw labbaykaw dañu taamu góor ñi wax ko ci kaw jigéen ñi wax ko ndànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu Tirmidi nettali moo ne Jibril moo ma dikkal ataani Jibrilu fa amarani an amura ashaabi bi tahlili wa talbiyati an yarfa'u aswaatahum bil ihlaali wa talbiya noonu la riwaaya bi dikkee daf ne Jibril daf ma dikkal ne naa digal samay saxaaba an yarfa'u nu yëkkati aswaatahum seen kàddu yi bil ihlaali wa talbiya sunu armalee ba war a dem Màkka moo xam dañuy aji wala umra ñuy yëkkati seen baadi bu ñuy wax labbayk allahumma labbayk kon bu ñuy tàmbali ba fii nuy yegg Màkka nañuy labbaykawu jigéen ñi wax ko ndànk góor ñi wax ko ci kaw dégg nañ ko bu baax aywa yàlla ñu yàlla boole nangul jigéen ñi nañ ko wax ndànk góor ñi nañ ko wax ci kaw noonu lañ ko taamoo jigéen ñi nañ ko wax ndànk góor ñi nañ ko wax ci kaw boroom xam-xam yi sax dañu dem ba wax ne waajib la maanaam farata la pour booy labbaykawu nga wax ko ci kaw ngir jëfandikoo xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne Jibril moo ma dikkal ne ma naa wax samay saxaaba an yarfa'u aswaatahum bil ihlaali wa talbiya naa digal samay saxaaba ñu yëkkati seen kàddu bu ñuy wax labbayk allahumma labbayk boroom xam-xam yi bi ñuy firi xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu dikkee noonu dañu ne góor ñi lañu taamu ñu yëkkati seen kàddu mais jigéen comme julli rek nañ ko digalee na wax kàddoom ndànk buy labbaykaw kon góor ñi nañ yëkkati seen kàddu jigéen ñi wax ko ndànk gannaaw yéene nañu ba noppi
te ñi ngi jógee koo ci bërëb bi yàlla ñu yàlla boole nangul aywa ñu àndandoo ko ma bañ a wax rek ngeen topp ci mais ñun ñëpp nañ ko àndandoo jigéen ñi wax ko ndànk góor ñi wax ko ci kaw labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك ndëbal loxo bi ba yegg kaaba ga
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك xaar leen tuuti ñi ci ginnaaw لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد تبارك الله جاجاغي نونو غنا بن دافé sen tawaf ba nopi di taxaw ci ginnaw maqam Ibrahim di def sen ñaari rak yi nga xamne yonal nañu ko gannaaw bo tawafé ba nopi nga julli ñaari rak yo xamne da nga ci jang fatiha qul ya ayyuhal kafirun ci rak bu ñëk bi fatiha qul huwallahu ahad ci rak ñaarel bi mom lañ nek don di julli bu ñu julle ba nopi nak ñu dem naan zamzam inshallah ta dem dox sunu safa ak marwa bu ci yalla ande yalla yalla nangul nu nangul mbolé mi jullit junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khayran fa inna allaha
شاكر عليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتطوف بهما فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
صباح هذه الدعوة التامة وصلاة إنك لا تخلف الميعاد tabarakallah salaatu nañ noonu dëppoog sunu 3e tour ñetteelu tour bi la ñuy tàmbali nii tabarakallahu yàlla nañu yàlla boole nangul boole mi jullit. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa Oustaz TV. ñoo lay laaj sëñ Makhtar luy sa réaction gannaaw ba nga umra ba pare. tabarakallah waa jërëjëf Mbaye ñu sant la baax a baax gërëm la dañuy sant yàlla rek niñ ko ñaanee woon ci bi ñuy tàmbali ñaan yàlla may ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin tey ñu ñëwoon àndaat ak ujaaj yi ñi nga xam ne ñoo doon def ifraat nga xam ne dañoo ajoon rek jotuñoo umra ñoom la ñu àndaloon di leen gunge ànd ak Oustaz Hamda ak ñi ñu ko séqal pour gunge leen ñu dem fële ca masjidu Tanaim nga xam ne léegi ñu ngi koy woowee masjidu Aïcha def seen armal ñëw fii wër Kaaba gi dox Safa ak Marwa ba léegi lañ jeexal yàlla dogal na fi mu toll nii ñu def nii yàlla dogal na alhamdulilah jeexal nañu si jàmm fi mu toll nii desul dara lu dul góor ñi buñ demee ñu wotu moo des ci liñ leen sant jigéen ñi tamit wàññi seen kawar lu tolloog baaraam wala xaaju baaraam ñu dagg ko ci seen kawar su ko defee ñoom ñëpp yeewiku nañu seen umra jeex na yàlla nangul ñëpp. umra ak aj yeneen bi dafa waxoon ne na ngeen ko toftale na ngeen toftale diggante aj ak umra ndax mu ne aj ak umra dañuy dàq ñàkk dañuy far bàkkaar kon képp koo xam ne yàlla man loo na la ko nga nekk fii ci dëkk bi tey lii ñu def bu leen neexoon ñu bañ ko def ndax nekkul loo xam ne dañ ne force pour ñu def ko ñi defoon seen ifraat def nañ seen farata loolu la leen yàlla sasoon mu bokk ci seen ponki lislaam yoo xam ne nii wareef la pour ñu def ko ci képp ku ko man bi ñëwee ci dëkk bi nag ñi def xiraan ñi def ifraat ñi def tamaton ñoom ñi nga xam ne ñoo defoon ifraat tànnoon aj kese bu ñu am yemoon ci aj rek dem ñibbi amuñu benn bàkkaar te yàlla bindal na leen tuyaaba ju rëy bu leen yàlla nangulee àjjana moom moo leen ci ñeel waaye buñ ci dollee yiw du doy te mooy umra gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne diggante umra ak morom ma mbooleem bàkkaar bu fi waay toggoo yàlla daf la koy baal kon ñu sant yàlla bu baax a baax di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla ñoom ñëpp yàlla nangul leen nangul mboole mu jullit yàlla bu mu doon seen mujjug umra yàlla bu mu doon seen mujjug aj yàlla nañ fi dellusiwaat at yu bare yu limoo te lépp luñ fi ñaan yàlla nangul ñu ko di sant di gërëm mbokk yëpp rawatina ñi nga xam ne ni ñoo am yéene bëgg a ñëw ci dëkk bi te yàlla antalagu ko ñi nga bitim réew ñi nga Europe ñi nga Amérique ñi nga partout ci àdduna bi Afrique fépp ngir bëgg a ñëw fii ci dëkk bi yàlla dogalagu ko waaye bu ñu découragé rek bu ñu tàyyi nañuy ñaan tey ñu bari ñu ñëw fii mosuñoo foog ne danañ ñëw fii ci bërëb bi te yàlla indi na leen kon bu nekkee sa bëgg-bëgg sabablu ko rek ku ko sabablu yàlla mën na la ko yombalal yàlla yombalal na ko gannaaw yàllaa ngi yombalal mooykat yi ñuy am luñ moyee kon ku ko bëgg a topp mën na laa yombal nga am loo ko toppee fa tabaarakallaahu kon yàlla jàppandal ñëpp liñ fi ñëwee yàlla defal ñu sutura ñu dellu si jàmm fekkiwaat njaboot gi si jàmm yàlla na jàmm am ci àdduna bépp jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon oustaz ñu ne dëwën incha allahu rabbi suñ si yàlla bàyyeeg jàmm ak salaam ak wér. amiin.